salaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi leen di gërëm di leen sant di leen nuyu yéen ñëpp kenn ku ne ci turam ak santam di baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak fas yéene nag waxtaan ak yéen ci lu gàtt gàtt ndax dafa faral di bëri lu ñu dégg ay léebuy wolof ak ay xeltuy wolof yoo xam ne duñ ko bàyyi xel bii nag tey dama bëggoon ñu waxtaan ci ñett yii. benn bi wolof daf ne nit bu amul jom gàcce du ko rey teg ci nag ne nit bu amul ngor du rus dara teg ca it ne koo gis muy cogg nit lam nàmp baaxut. waaw nit bu amul jom nga xam ne dara du yëngu ci yaramam deretam du daw kooka moom gàcce du ko rey, maanaam torox ci biir nit ñeeg nga toroxal ko nga bañ koo toroxal du ko teri dellusiwaat ngir rek wut lu mu am. tey nag du rus a wax dara tey suba mu génn ci, du la rus a dikk bañ koo def, du la rus a jox rendez-vous bañ faa ñëw, du la rus sax takk la xëy suba weddi la mu waxoon lépp. teg ca it ne nit bu fekkente ne moom amul ngor moom du rus dara, maanaam mën naa def lu ne nga teg ci sa bët te du ko yëngal. waaye bu ci mujj bi nag nañ ci bàyyi mooy cogg mooy topp ci nit ki yaakaar ne moom sa lépp moo ko yor. ñu ne nag nit su fekkente ne day cogg nit la ko ndeyam nàmpal ak la ko bàyyam nàmpal ci ay valeur ay baax, loola moom baaxut. nañ ci bàyyi xel bu baax, di gërëm ñëpp di sant ñëpp, nay rafet.